Sama aduna ya ko moom baby lii de yaay boromam bëgg naa la lii yaay borom baby yow doo seen morom am nga ngor te am nga jom fulla ak fayda nga lambo doo seen morom aduna wóori neen la waaye toppuloo ñeneen desaloo ma leen Ole woman kenen baby I like you you are my heart every day every night yow lay xalaat fu ma koy jëlee tey bi la mbëggeel ñu bëggante loole dara du ko fay fu ma koy jëlee tey bi la mbëggeel bagante loole dara du ko fay wax ji bari na waaye mbageel moo ëpp doole chéri boy yow laa bëgg man chéri dundale ba samay di baawaan oh waay lu nekk dégg nga ko waaye fale woo leen déglu woo leen teewul nga jàpp fu nga jàpp chéri mu ñal nga ma déglu woo waxi noon oh oh baby yow la asalaamaaleykum yéen waa commune Ngoundiane asalaamaaleykum yéen waa Samel mu mel ni ñi nga xamante ñoo ma féete ginnaaw di ay responsable yoo xamante ñoo nekk fële si diwaanu kër Moustapha Sylla
ndeysaan Moustapha Sylla nag di transporteur boo xamante kenn dootu ko présenté si réewum Sénégal muy def lu rafet waaye tamit li muy defit lu rafet it ñi nga xamante ne ñooy naataango yi ku mel ni Mamour Ndiaye ndeysaan nekk si bopp bi ndeysaan ànd seeg Modou Kébé ndeysaan doomi ndayam mu koy jàppale bu baax a baax si liggéey bi vraiment ñoom ndeysaan yaa caaruñu yaa fuusuñu vraiment ñuy kontaan bu baax si ñoom di wax ni ñoom it ñu ngi liggéey lu rafet si réew mi waaw te it seen digganteeg Saal ñoom ñoo jàngal Saal métier wutal ko permis ndeysaan jox ko oto muy liggéey Saal it ndeysaan jox leen cër bu mat sëkk Saal lépp lu muy def rek suba ba ngoon jot dina si waxtaan ak ñoom lépp lu muy duggit suba ba ngoon joti dina si diisoo ak ñoom waaye ñii tamit nekk ay jëmm yoo xamante ndeysaan fépp fu ñu dem rek ndeysaan mu mel ni Moustapha Sylla moo fa nekk ndax ñoom saa bu ñu jugee di dem rek si kaddu Moustapha Sylla moom la ñuy jugee di dem waaye tamit ñu ngi ziar bu baax a baax kull koo xamante rek yaa ngi si transporteur MOS ñu ngi leen di béggee la ko tàmbalee si chauffeur seeg mécanicien yi mbooleem ko aju si Moustapha Sylla rek Saliou Ngondiane am na si yow mbégte waaye Mamour Ndiaye mi nga xamante ndeysaan moom mooy ancien chauffeur Moustapha Sylla ñu koy ñaanal yàlla ndeysaan yan bi woyof lépp loo xamante mu ngi koy mbébét si liggéeyal Moustapha Sylla sans borom defal ko si lu kayo njortam waaye Modou Kébé mi nga xamante ndeysaan moom moo nekk si ginnaawam yore kaddu gi di taxaw Moustapha Sylla fànn wu nekk rek moom it liggéey bi nga xamante mu ngi koy liggéeyal Moustapha Sylla suñu borom defal ko lu kayo njortam si barkeb Serigne Touba yàlla nañu yegg ne aw yoon waaye tamit noonu la ñuy béggee bu baax a baax Matar Diop nga xamante ndeysaan moom moo nekk fa piste ba yore li nga xamante ndeysaan mooy wàllum dépannage bi ak yeneen moom it ñu ngi koy béggee di ko ñaanal bu baax a baax moom it jàmm di béggee bu baax a baax sunu waajur wi nga xamante ndeysaan moom mu ngi toog ndeysaan muy Baye Mor nekk routière international bëtt frontière bëtaat frontière ndeysaan di liggéeyal Moustapha Sylla ay ati at moom it ndeysaan comme ni ma ko waxee si Mamour Ndiaye ànd bi rafet lool moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax fan wu gudd ko ànd ak wér waaye tamit di béggee bu baax a baax suñu jeeg ji nga xamante ndeysaan nee nañ leen kar masàllaa yéen laf cat ñoom ku leen xool xam ne ñii ay dàllin ko leen waaye ku leen xam ne xool it xam ne ñii ay lingeer lan ndeysaan ñii dañ leen a ngoro ñu baax ñu takk leen ñu baax ñu sëy ci gën fee baax ndeysaan di béggee bu baax a baax sama jigéen bi nga xamante moom it moo nekk fële nga xamante mooy garage ba yore wàllum togg bi ndeysaan nee naa ko loo sóor a gën loo sóorut waaye loo yàq gën loo yàqut saa boo taalee rek ñëpp bég te xam ni togg gi dina neex dina doy yàlla na sa jàmm yàgg ñu ngi leen di béggee bu baax a baax bu ko defee rek lépp lu fi jub rek ñoo xam ne si kaddu yi Moustapha Sylla leen ko yëkkatee waaye lépp lu si dëngi ngeen xam ne seen xarit seen soppe Baye Fall Ndiaye ñu doon waxal Moustapha Sylla bëggoon ko waxal lu rafet rek ak lu baax ndeysaan moo mënta wax waaye tamit ñu ngi béggee bu baax a baax Saliou Ngondiane ndeysaan di taalibib Serigne Mbacke Madina waaye sopp loolu Serigne Ibrahima Ñaamal mi nga xamante ndeysaan moom moo nekk xombal toog fi toogaayub Serigne Mbacke Madina ñu ngi koy béggee di wax ne xale bu yaru la xale bu joxe cër xale bu am respect ñu ngi koy ñaanal tout tànkam bi ndeysaan sama borom def si xéewal mu dund ba mu ngi koy muur muy sëy tamit mu dund ba xëy yóbbu waajuram bi màkk si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi béggee ñëpp di balu ñëpp ak rek di wax ne lépp lu fi rafet rek ñu sante ko yàlla waaye lépp lu fi dëngeen ngeen xam ne jëmm ji bëggoon a wax rek te mënta wax su ko defee rek dañuy daal di tàllal sunu micro ndeysaan sunu kilifa Mamour Ndiaye ndeysaan moom mu am ay kàddu yu yëkkati waaye maa ngi béggee bu baax a baax sama routière bu mag bi ndeysaan Pape Diouf nekk fële nga xamante ndeysaan mooy EVAS nga xamante ne entreprise bu mag la ci diwaanu Diamniadio ak Sébikotane xidaar nekk si terre bi di liggéey bu rafet ndeysaan nga xamante ñii ñoo ko dalal jàngal ko métier wala boobu ñii ñoo ko jàppale tette ko ndeysaan ba réew mi xam ko koy Pape Diouf ñu ngi lay béggee di la ñaanal jàmm ji yaatu si barkeb Serigne Touba di la wax ne la yàlla na sa jàmm yàgg kenn du yow si même réew salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi leen di jaar bu baax a baax ngeen jox seen wàccuwaay daanaka wax ji moom jarut muy bari Njaay wax na lépp waaw sénégalais moom li ñu mën a seede ci moom dafa bari parce que bi mu ñëwee ci entreprise ba léegi yar lañ xam ci moom ak yaru ak nangoo liggéey ak jox cër ñëpp moo ko may nag tey lii mu am nii ñëpp dagg seen yitte yëpp ñëw teewal sil ko daanaka man dama mënewut wax waaw mais li ma koy ñaanal daal fii mu teg tànkam nii mu gën ko fi teg doo ko fi dara jëlee waaw gën a góorgóorlu gën a jox doomu aadama yi cër ci li mu nekk it mu gën ci am fulaam ak faydaam loolu daal lañ koy ñaanal parce que nit moom amul lu dul bésam te xewle ci sa entreprise nag ñëpp ñëw di la seedeel maanaam loolu du hasard du loo xamante nii moom bu ko fi jiwutoon du ko fi am bu ko wanutoon nit ñi aussi du ko fi ama waaw mi ngi nii mais nit ñi moom na nga leen téye rek ni nañ lay téye kenn ku su ne dangaa dagg sa yitte man mii di wax ak yéen tey caajay laa jóge ñëw ba fii moo ma ko jaral su meloon neneen wala azim sama tànk du fi jaar donte lu ñu bokk nekk ci entreprise bi sama tànk du fi jàpp kon nag li ma lay conseillé mooy nga gën a góorgóorlu waaw gën a la góorgóorlu ci li nga nekkoon nga dolli ko waaw entreprise bi nag daanaka
comme kilifa gi nekk fi ñun représenté nañ ko parce que ñun ñoo seq liggéey bi lu dëgg bu kenn waxee rek mel na ni ñëpp wax na te daanaka Ndiaye moom wax na lépp kon nag daanaka bu ma fi waxaatee mottali lay doon rek waaw waaw baax na xaaral ma jox Kébé non sànni ci rek asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi nuyu kenn ku sa tur ak sa sant ñu leen tamit di leen tax masu coono parce que tamit affaire bi yoon wi xaw naa xaw a difficile toujours quoi mais nag Saliou nga jar na ko parce que li Mamou Ndiaye wax rek nit moom boo yaroo yaakaar naa dara jombul te yaru na moom jox na ñëpp cër bañ na ko ku gis Saliou man ba mosuma fekk fu Saliou meree day kaf di ree jox mag ñi cër gone yi cër ñëpp noonu nga xam ñu koy wax sénégalais kon nag loolu moom liñ ci am mooy di koy dolli mu góorgóorlu rek te xam ne tamit àdduna moom métti na métti yoo xam ne nii soo muñee rek suñu borom mën naa lu bëree bëri ñi fi teew ñëpp nag boo xoolee ñu ñëw fi ñu ñëpp li mu wane da ko wane parce que Ndiaye wax na ko nit ki moom na nga mer rek leen fa la nit ñi jàppee loo wane nag nit ñi xam li nga wane lu baax lañ fekk la si su meloon ne fii kenn du fi ñëw mais ak yaruteem ak baaxam moo tax ñëpp teew fi kon nag ñu ngi gërëm ñëpp sant ñëpp di leen ñaanal dellu ci jàmm bi si topp nag mooy ñu koy ñaanal xale bu ndaw bi nga xam ne moom la fi ñëpp teewee ñaanal ba gudd fan am wér ak ndeyam ci ko bokk ànd wér lu daal lañ am lu ñuy ñaan jërëjëf. sama àdduna yaa ko moom baby lii de yaay boromam bëgg naa la lii yaay borom baby yow doo seen morom am nga ngor te am nga jom fulla ak fayda nga lambo doo seen morom àdduna wóori neen la waaye toppuloo ñeneen desaloo ma leen ole woma kenen baby I like you you are my heart every day every night yow lay xalaat fu ma koy jëlee tey bi la mbëggeel ñu bëggante loole dara du ko fay fu ma koy jëlee tey bi la mbëggeel ñu bëggante loole dara du ko fay wax ji bari na waaye mbëggeel moo ëpp doole chéri boy yow laa bëgg man chéri dundale ba samay di baawaan oh waay lu nekk dégg nga ko waaye fale woo leen déglu woo leen teewul nga jàpp fu nga jàpp chéri mu ñal nga ma déglu woo waxi noon oh baby yow laa bëgg man fu ma koy jëlee tey bi la mbëggeel ñu bëggante loole dara du ko fay ñu bëggante loole dara du ko fay mi de bugi moge o fuha bota jalo ngolola mi de bugi moge o fuha bota jalo ngolola yeah yaay sama saytaane danga jonge man ma waane oh Allah je yaay
lay ziar murit di ñaanal jàmm di rafetlu sa teewaay di nuyu tunu Ngoundiane gépp rawatina waa établissement Moustapha Sylla ak waa kër Khalil Sylla ak boolem doomu Ngoundiane yi fi teew waaw di nuyu waa kër Mbaye Fall ku mel ni Moussa Djib Thiaw maire Refane di nuyu mboolem ñu fi teew yëpp vraiment sama xol sedd na lool maa ngi remercier ñëpp vraiment di nuyu soxna Ami di ko ñaanal jàmm di ñaan yàlla ànd bi sax ba abadan di ñaanal tuut tànk bi mu mag ba teral ndey ak baay doon doomu ñëpp ci doole Sëñ Mbàkke Madina di la remercier yow tamit yow ku baax nga ku ñàkk ñaan nga borom xolu jàmmaa nga maa lay ñaanal fan bu gudd ak sax ci tàll bi abadan ba yàlla dogal Légende TV dem ba doon ay télé mu doon lu gan ci doole Sëñ Tuubaa maa ngi lay remercier lu bari bari kontaan naa sama xol dafa sedd vraiment. non yëg-yëg bi maanaam mën nañ koo ne daa am fu mu commencé waaye amul fu mu yem vraiment xol bi sedd na lool waaw parce que gars yi fu ne lañ jógee di nuyu am na ko xam ne mu ngi jógee ba ginnaaw Kaffrine si ñab laxaat fu ñu def muy wax Kër Ngana wala jóge ñëw teew si bés bi ñuy jóge Guy Marius ñuy jóge fu ne daal nit jóge na fa tey gii loolu fierté la ci man sant yàlla la vraiment parce que mbindeef man nga ab lu ne mu des doomu aadama kon boo xewlee gars yi ñëw teew loolu sant yàlla la maa ngi remercier ñëpp vraiment yow it ku baax nga maa ngi lay ñaanal waaw yow daal yaa xam li nga bëgg yàlla na saaboom jàppale vraiment ami waaw kii vraiment sama xarit la sama lépp la may ñaan yàlla ànd bi daal sax ba abadan yàlla aaral ko boppam ak lépp lu mu mënta bëgg ci àdduna saaboom bàyyi ko fii mu jàppandi loolu rek laa ñaan yàlla lu des moom ñu bàyyi ko loxo yi suñu borom parce que jaam moom yàlla ak dogalam waaye jaam ak pexem mais ñun dañoo man di ñaan ci yàlla te gëm nañ ne bu ñu ñaanee yàlla mu may ñu sama baay dafa daan di ma ne lépp loolu lijjante sottiwul jàppande loo xam ne ganul ci yow maa ngi koy ñaanal saa ba mu yeesal yërmande ci kawam fa mu ne waaw vraiment di nuyu ñëpp jërëjëf. non loolu bindu suñu borom la loolu waaw vraiment loolu bindu suñu borom la parce que dama jàpp ne àdduna amul solo tout lépp fii lañ ko bàyyi sama bàyyi dafa daan dimbali àdduna ñaari fan la dem ba tey waaye suba yàlla ko xam luy am waaw moo tax mënuñu lu baax mais foo ñuy jéem am ñoo xamante ne suñu référence lañu ku mel ni Samba Sylla loolu la ma yare waaw loo am bokkook mbindeef yi loolu mënul tax ma ñàkk ba loolu dama koy dund muy dégg ci man te lu ma gëm la it la war a ñëw day ñëw alaakul xaal mbindeef du ci man dara waaw noonu la dem waaw di vraiment di xamal Ngoundiane gépp xol sedd na kontaan na maa ngi remercier ñëpp cat ba cat bàyyiwuma kenn waa kër Khalil Sylla ku mel ni sama doom lay Ali Sakho maa ngi koy nuyu au passage ak Sayer gis naa seen teewaay ak Baye Fall Ndiaye au niveau de croisement Ngoundiane Youssou Mbala sama doomu ndey macha allah waaw gars yi yëpp ñëw nañ Modou Kébé Mamour Ndiaye walaay gars yi samay waay lañ waaw bés bee ko laaj rek waaw gars yi moom waaw waa établissement Sylla noonu la bu ñu amee bés moom ku ñu xam ne am nañ bés jërëjëf soxna Ami bi seen wax mënu ma wax de ñu leen di ziar naa kontaan rek kontaan na bu baax aw ma seen fay ñooñu moom aw ma seen fay kontaan naa ci bu baax ci ñoom parce que taxawoon nañu côté bu ne macha allah aw ma seen fay moom borom kër xanaa gudd fan rek ak wér ak sutura yàlla dolli sutura yàggal ànd bi moom xanaa
kanamam de moom la waaw moom la jël de waaw man xanaa kontaan rek di remercier ñëpp kontaan naa bu baax aw ma seen fay